Sénégal xale ba mën jàmb mu mën a jàmb Savon na. dama leen Sénégal guddi ñu toll ñii ñoo ko yor ñii ñooy doxal Sénégal. lan moo tax ñii pourquoi ça Matar Diop Soubatel d'accord na parce que c'est un acteur culturel j'ai l'habitude de le dire là où la politique a échoué la culture n'a jamais échoué donc gis nañ tamit culture Matar Diop Soubatel mu ngi ciy def lu am solo loolu dama la koy nangul parce que gis nañ tamit jeunes yi nga xam tey ji wane na leen gis nañ tamit mu ngi jàppale bu baax a baax ay rakam artistes di leen wane di leen voyager partout dans le monde gis nañ barki Demba Ndiaye ki nga xam ne moo di Baye Mass ba mu rejoindre groupe Soubatel musique yàggut mu yóbbu ko Canada te loolu ba muy commencé carrière amutoon loolu dañ koy nangul xam nga ne waale Matar ko ñu ko yóbbu Belgique mais bien sûr loolu xam nañ ko ak Baaba Maal keneen ak keneen bien sûr kon Matar moom bu ko gars yi ñaanal kan lañuy ñaanal ñii ñooy Sénégal Mame Ndiaye Savon ñaata employé la yor di leen fay état mos cee dugal loxoom mi voyage di génnee centaine de bagages di fay impôt bu metti ci jigéen barki Serigne Saliou Mbacké mais quand même entreprise la yore c'est normal quand même dama la ne Mame Ndiaye fi ñu toll nii Sénégal xaalisam la ñuy dundee pourquoi xaalisam la ñuy dundee bari to yow tamit moom Mame Ndiaye dafa yore loolu c'est normal boo kii nga dagg Mame Ndiaye Savon day dem Siin jëlee fa bagage indi ko Sénégal ñu taxe ko lu metti mu nekk jigéen du onk du sëkkat fay ko te bu ñëwee fii tamit génnee bagage bi wanteer ko sénégalais yi wanteer boo xam ne naan déedéet c'est pas Mame Ndiaye parce que bëggul dara Mame Ndiaye moom daa bëgg sénégalais yi bëgg Mame Ndiaye bëggul sénégalais yi mer de bëgg sénégalais yi bëgg parce que Mame Ndiaye boo xool sa des fois bagage am yi lu mu koy jaayee sax da nga naan kii day maye wala kii bagage am yi xanaa ko koy may Siin mu nekk gaynde Pikine nekk jàmbaar ñooñu ñooy Sénégal man Sénégal damaa bëgg bu ñuy lim Sénégal la nañ jiital Mame Ndiaye Savon ndax gaynde la barki Serigne Saliou mais Mame Ndiaye bëri na ci ay Mame Ndiaye amul nawle Mame Ndiaye non Mame Ndiaye non dégg ma borom maison rose bi ñoom ñëpp jàmbaar lañ waaye dama leen ne Mame Ndiaye Savon mais nag borom réew mi tay ñu fi ñu toll ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ mais dama leen ne Mame Ndiaye Savon gaynde la gaynde ko mooy Sénégal bari actuellement fi ñu toll nii borom maison rose bi moom moo ci réew non fi ñu toll moom taalibe Sëñ Fallou bi kenn du moom ma ne tata joojo tay mooy borom maison rose bi maam kenn du moom xale yi ñoo ko wax maam kenn du moom mais gis nga yow dem nga Géejawaay maam amul nawle gis naa lépp dem nga Géejawaay xoolal macha allah gis naa lépp rafet na waaye maison rose gis nga ci kaw bi suuf barki Sëñ Bamba rose beeg mauve beeg blanc beeg lépp gis naa ko bari ak xale yi tata joojo gis nga gis naa lépp waaye yàlla dogal na man fi mu toll nii maam laay gis xajam yu ndaw yu muy yar parce que man wax dëgg fa yàlla moom laa minanteel moom laa bëgg moom laa xam di ko ñaanal jàmm nag lépp lu mu mën ren déwén yàlla mënu raw loolu mu nekk gaynde nekk jàmbaar nekk góor nekk liggéeykat barki Serigne Saliou Mbacké maam daa mën nitam Mame Ndiaye Savon dafa mën nitam kon ñooñu bu ñuy lim Sénégal leen war a jiital ku dem ba Siin jëlee fa bagage boo xam ne kenn xamul nu mu toll nga ñëw Sénégal sa réew ñu taxé la taxé bu metti te ñi ngay fay tamit say doomu réew lañ mais comme tout entrepreneur comme tout entrepreneurs yi nga xam te ñoo ngi import export di yëngatu lu muy daje gën a métti bëri na ci tey ji Mame Ndiaye Savon mais est-ce que lu muy daje gën a métti ci ay moromam yoo xam te ji loolu c'est normal tey parce que tey ji bokk na ci loo xam te ji mooy doxal sa réew mooy jëmal sa réew kanam voyage bu métti bi Mame Ndiaye Savon loolu tey ci di voyage bi di indi ay conteneur di ko dugal Sénégal limal beneen jigéen bi def noonu mais bëri na barito bëri na rek nga ngay wax de mais mënoo ma limal kenn mais bëri na ci ay moromam dama leen ne Mame Ndiaye Savon li muy def fii Sénégal doo gis benn jigéen koy def yor ñaata personne di leen fay di leen dundal bëgguñu bëgg léppam Sénégal dem jëli marchandise am bu ko neexoon mu jëli marchandise am yóbbu ko Guinée wala mu yóbbu ko Mali dem jaay ji ko te boobaa day jeex mais Sénégal la koy indi wanteer ko bëgg Sénégalais yi bëgg ndax moom moo leen ko tàmmal ku jar a ñaanal la ku jar a jàppale la. sa relation foo laa daaneel sa relation ak Mame Ndiaye Savon gis naa ni yenn sorties yi nga xam ne da koy amal sur les réseaux comme Mame Ndiaye nag sa jigéen jooju bu bëri coow de bu bëri coow trop. non kooku. daanaan la nag liggéeykat la mais moom tamit. kooku xam nga tey. des fois damay gis ñenn ci morom yi nga xam ne ñoo sekk ak ñoom métier bi bëri na ci ay polémiques yoo xam ne day am souvent bari day jóg taxaw défendre ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon sa diggante ak moom. Mame Ndiaye de man damaa neex rek ma koy défendre mais moom rek mën na défendre boppam. est-ce que des fois tey jii da ngeen di déggante wala def sekk ngeen relation yoo xam ne c'est relation professionnelle. barki Serigne Saliou Mbacké encore une fois Serigne Saliou laa lay wattal barki Serigne Saliou Mbacké. Mame Ndiaye Savon musuma woon ne ma defal ma vidéo bu fekkente ne Mame Ndiaye musuma woon ne ma bari ko defal ma vidéo. yaa am sa sama yaay bi ma jur yàlla bu mu fekkee sama njariñ mais dama laa ne man sot laay bañ ak guerre sonal nit loolu laay bañ sama àdduna man koo gis ak
ñu ne Barito waxal na ko rek waxal na ko wax bu naturel boo xam ne du xaalis du dara Mame Ndiaye musul fay nit ne ko waxal ma du ko def loolu du jikkoom parce que Serigne Saliou Mbacké Mame Ndiaye musul génnee xaalisam fay nit ne waxal ma te pourtant ñi wax ñëpp moo leen daa ko wax ñun ñii ñëpp laa la wax Mame Ndiaye bu waxee ñu xam ne Mame Ndiaye wax na man mun naa wax 20 fois Mame Ndiaye wax benn yoon ñu xam ne Mame Ndiaye wax na loolu yàlla moo ko may moom rek mun na défendre boppam ba pare yor na staff bu wow kongu ndax nee naa la Mame Ndiaye fu bu fi nekkee xabaan nekk fi munul def erreur munul juum fu munul nekk ak maam di juum maam a gën a xam li muy def ci àdduna waaye maam moom moo bëgg nit ñi di bëgg des fois muy def ay conneries yoo xam ne naan dara jotu ko maam a gën a muus kiy muus maam a gën a yeew kiy yeew maam a gën a baax kaay leen ñu baax waaye moom moo bëgg sénégalais yi di bëgg di kontaan ba des fois day créé yoo xam ne sax da ngay naan déedéet barki Serigne Saliou Mbacké nit gënu ko gaynde la jàmbaar te liggéeykat la te Sénégal fii bu ñu amoon ñaari Mame Ndiaye Savon léegi Sénégal avancé. am na ñaari Mame Ndiaye Savon. waa kon ban. borom maison rose bi. kon nag boo cité Mame Ndiaye cité borom maison rose. wax dëgg fa yàlla man de li ma lay wax rek man nee naa la ñëpp a baax waaye tey bis boo seddal nit ki loo xamul ci moom rek yaa ngi fen mais gis nga moom tamit muy créé na emploi parce que tey jii nii quoi qu'on puisse dire Mame Ndiaye Savon créé na emploi bëri na emploi yoo xam ne tey jii nii à travers Mame Ndiaye Savon li am lu ñu suturoo yóbbu ko seen ay njaboot lu ci mel tamit Jojo Golo Skin gis nañ tamit yàggul dara même pas un mois ba mu defee demande d'emploi. mais yow bëri na ci ay Sénégal ñu doon jugee fépp ci sous-région bi. fees dell tali bi man jour boobu man j'étais là-bas. mais yow man jour boobu j'étais là-bas. mais yow yaa ngi lim rek fàtte. Kala fàtte yaa ngi lim ay borom maison beeg. borom mais bëri na mais dama gis ci ñoo xam tey jii nii parce que man j'adore man Mame Ndiaye Savon tamit ko dama koy estimer. parce que man koo xam tey jii nii ñoom ñëpp laa yéeme ne koo xam ne tey jii nii yaa ngi def emploi des jeunes yi nga xam tey jii nii am nañ ci duñu jàpp rek man kooku dama koy jàpp. non dama la ne ko sama nitu bopp mais tamit quoi comme plaisir borom maison rose. dama la ne ñoo ngi si dama la ne boobu tey plateau bi neex na loolu ngay lim. borom maison beeg. borom oto yeeg borom kër gi te fàtte. kan laa fàtte ñëwal. fàtte nga Diva Saliou. waaw Diva Saliou gaynde bi macha allah moom tamit nekk nit ku baax. waaw Diva. nee naa la Sénégal dañoo am ñoo xam ne dañ leen war a jàpp fukki loxo juróom-ñaar nee naa la Diva Saliou tamit kooku keneen la ci biir nit ñi. barki Serigne Saliou Mbacké nee naa la bëgg leen boo njaay li mu def xel kom boo fa demoon nga naan lii mënul nekk. bien sûr dégg naa. mas Sénégal Mali bi mu génne ay millions yu bëri jënd ay ticket may ko sénégalais yi. bien sûr ak tey garaaw. bien sûr te tey la anniversaire am. Diva. mu ne war naa ci war a mën a def ay millions mais yàq la. damay live sénégalais yi bu ñu duggee ma may leen xaalis. ndeysaan. tey Diva mu live ban heure la. live bi suba incha allahu rabbi. suba ay ban heure noonu. suba ay 20h 21h. suba 20h. non ñëppay dugg ku dugg da lay jox. yaa ngi dégg. ba pare Diva Saliou dafa nekk nit koo xam ne maanaam ñoom dañ genre Diva yi. Diva Saliou mooy def live te day may ay 200 000 300 000 dem kaw. lu toog xam nga sama waa gi yéene naa la. lu mel ne sa anniversaire ñëpp di xaar nga encaissé mu ne du ma encaissé damay joxe. waaw ñoom noonu lañ mel ñoom seen àdduna yëpp dañ koy joxe. Diva Saliou àdduna am da koo joxe. xam nga ne lu toll sa anniversaire ñiy xaar nga encaissé. ngeen du ma encaissé. lépp lu ma waroon financé anniversaire dama koy mayaat sénégalais yi. kon ñooñu dañ leen war a ñaanal. bien sûr dañ leen war a jàppale Diva Saliou dañ ko war a ñaanal. ba pare mu yor ay tool yoo xam ne. waaye Diva waay. macha allah Diva Saliou ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam mais dama wool ko comme sa jigéen la mu ñëw jàpp ci combat bi ñëw ñu nekk en partenariat. dinaa woo Diva sponsorisé ñu suñu ay. dinaa woo Diva Saliou. waaw dinaa woo Mame Ndiaye Savon incha